ñaaraate mu nga jàng fatiha benn su ne nga jàng ko yàlla kàddu su ne nga jàng fatiha wala waxat su ne nga jàng fatiha donc soo pare nag koy nuyu nga doog nga nuyu dañ ko doon waxat asalaamaaleykum asalaamaaleykum waaye ñëw nuyoo ka doon julli ñaaraate déedéet ndax yonent bi salaay sama jàngale ci benn al musii'u li salaati waaye dafa ñëw fekk yonent bi ci jàkka yi mu julli ñaari rakka ñu ne ko asalaamaaleykum ñu ne ko demal nga julli ha mu julli ñaari rakka ñëwaat ne asalaamaaleykum demal nga julli ha ba mu ne ñetti yoon yonent bi demal nga julli mu ne ko wax dëgg yàlla mënumaa julli lu weesu lii yonent bi nag gis nga nii boo ci góob nga génn àddina day nga liggéey yoo xam ne pour diine l'islam ndéet julli nga daf koy gaawal foofu kon nañu mooy ci def loolu ca kër ga ci jàpp soo gisee julli ci mbooloo mu gën a baax bëri na kuy gaawantu lekk ci moom kenn ci kër ga damay jullee bu nekkee ca mbooloo ma danañ ko tënk danañ ko yeew ba du ko mën a julli day ànd ak mbooloo ma rakka ya dafay baax rukkoo ya dafay baax su julli dafay baax sa waaye doon nga allahu akbar allahu akbar allahu akbar asalaamaaleykum gis nga lii boo ci dee safara nga jamono deewu la ci diine lislaam kon nañuy bàyyi xel ca loola ñaar rakk yooyu bàyyi ci xel ba ko yéen bi jàngal na ko boo ñëwee ci balaa yu kër sa ñaar loxo ndala sa ñaari mbagg nga ne allahu akbar nga jàng fatiha aywa nga daal di rukkoo bañ xam ne rukkoo nga siggi bañ xam ne siggi nga daal di sujjóot bañ xam ne sujjóot nga delli jox toog bañ xam ne yaa ngi jox toog waaye nga ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar xaaral ma juri te ñëw ñaari daay dañ mooy tënk gënul boo julee ñaaraat yi pare nga nuyoo asalaamaaleykum nga pare ngay ñëw nga pare ca ndax bokkul ci tey ju ñu jàpp nga bëgg ne naa nuyu jàkk yebal la sàpp bi yëpp di jóg ay nit di bës ay nit déedéet moom wasifa ñoo bokk yem bu ñu wasifa ba pare nuyu ci gën a yow rek kooku nuyu kële kële nuyu kële kële nuyu kële mu jeex waaye nga ne mukk danaa fexe jàkk yi ku nekk ma jox leen loxo bu di nekk dañ ko bañ ñu wasifa pare nga topp nag géew bi yëpp ngaa wër géew bi ba tey noonu nuyu ki nga fere ki la fare ndeyjoor ak ki la fare càmmoñ kooku nuyu ko fare ndeyjoor reneen ko fare ndeyjoor ay ca itam noonu keet noonu loolu ñu bàyyi ci dafa baax trop ci aada bi ci la bokk mooy tekki yéeg dégg nga daal di soo toogee su la neexee nga yore sa course yaa xam tur yàlla wala tudd rek muy bëri na ba toog darul asmaa fasna fa doxo biha bu la ci ne yaa xam allah allah yaa xam na ngay wax astafurlah astafurlah yaa xam yaa latif yaa latif yaa xam yaa wahab yaa xam yaa ganiy yaa xam bu la neex nga wax soo paree nga ñaane ci yàlla yàlla du lay may yàlla mu ne tudd rek yëpp moo ko moom bu ngeen ko ca wooyee rek wóolu la ñu bàyyi ci xel bu baax wala ku di sa kaamil di jàng yaa xam wala ñu teg bande di jàng ngay déglu gis nga wàññi buy jàng ngay déglu yéen ñaar yéen a bokk alqaari'u wal mustami'u xaari'an kii jàng alquran ak kii déglu kii jàng ñooy alquran ma ne bi saa kuy alquran fastami'u lahu wa ansitu bu ñuy jàngati alquran li ñuy dégloo te kenn leen fa seetante ak aaya yi kon yàlla dana leen yërëm te nee na alquran fu ko jàng benn xaraf da nga am fukki xasan yi ko yokk di ko yokk ba loo xam doomu aadama du ko war a mën a xam ndax boo jàngee rek benn aaya benn xaraf da am fukki xasan alxasanatu bi ashri amsaaliha mu ne mu wax ne la aqulu alif laam miim xarfun bal alif xarfun laam xarfun miim xarfun soo ne alif laam miim rek am nga fanweeri tiyaab alxuraan jàng am na solo lool bu ci kenn tey ñuy góorgóorlu ko jàng moo tax ñu bëgg bés àjjuma ñuy jàng sóoratul Kahf bi yenn jàkka yi sóoratul Kahf bi ñu gën di teg di ko animé bés bi jàkka di ko déglu am ndax yow miy déglu ak kii jàng yéen a bokk soo mën a gis téere jàng koy leer dafay baax trop ñu bàyyi ci xel boo ñëwee it ñu moytu ne ko leer na ñëw tànn fi vente nooy lekk wala tànn fenêtre bala buntu ba bàyyi sàpp bu njëkk ba déedéet dañ fexe sàpp bu njëkk ba fees remplir ba mu fees ci téegi ñu la ko fii kenn amu fi place imam rek moo am place bu tardé wu ci mihrab imam dong kanaa ñett ñu ne ci gannaaw iliman ñooñu nañ mel ni iliman wala ñu raw iliman te iliman doomu aadama daa am erreur ñooy contrôler julli bu iliman bëgg ëppal ñu ne ko subhanallah su bëgg a manqué la ñu ne ko subhanallah iliman bu déggee loo xam ne am na lu xew mais mu daal réparé julli buy lim yokk mu xam buy lim wàññi mu xam
su ko xamul yoon moo ko may ne ko mu laajte ne lu xew wala mu ne diw sàngam lu xew nga yokk nga de wala wàññi nga mu ànd gis nga wax jooju yàqu bi moo tax ne wal kalaamu li xayri islaahiha wax ci biir bi boo xam ne nekkul wax di defar bi ba ma yàqu droit te dina réparé bi mu benn problème iliman yoon may ne ko bu demee di taal ba bëgg a sëlmal mu xaw a xalaat xaw a jaaxle fi est-ce que man pare naa wala pare ma su ko neexee mu ne ndax julli gi pare na si gannaaw nga bàyyi sa xel nga ne ko waaw ne asalaamaaleykum wala ñu pare wala su ko amul lu des bu des nga benn mu def su paree mu suñu ci gannaaw te julli li ma dafa xam ay teggin dafa am ci jàkk boo demee ne sàpp bu jàkk balay fees su paree bale fees amuloo sañ-sañ ne nga may tànn côté lay tànn bunt bi wala ventre bi lay tànn déedéet nañ góorgóorlu rek bàmmeel moo gën a tàng foofu te li ngeen am fii mooy leeral bàmmeel ba bàyyi ci xel bu baax bàyyi place it nit ki ne kii mooy borom alal mooy patron bi mooy responsable mag amul ci gàtt amul imam dong ak ñett ñu taxaw ci gànnaaw parce que bu liggéey bu amee jafe-jafe imam bu xamee ndax ñu dagg julli gi ngir puus tuuti rek ba am ñu kàddu yóbbu dem ximili keneen di remplace imam bu toll ñaari am yëg ne amatul njàpp andaalewul njàpp wala njàpp ne yàqu na ci biir day xëcc kenn rek ci dem ñu jël keneen kooka mu ñëw remplace yi te kooka nag fekkee du ko xàmmee nag day problème ndax ñu ne place amul lu dul ñu gannaaw iliman ñun di moo wax ne li yelii nii ulul ahlaami ñi nekk sama gannaaw ne nekk ñoo xam ne ñu xam-xàmme loolu ñu bàyyi jëru xëccoo place bi gën a dansé mooy ci gannaaw iliman moo gën a dansé ci jàkk bu mën ta doon ak bu yëg bu ne ñëpp di bokk ñu bàyyi ci xel bu baax doomu aadama iliman doomu aadama xel yi jaxasoo na jaxasoo bokk mu ne fu ne ñëpp da ngay xool da nekk fii ci jàkka yi julli xel maa nga ca magasin xel maa ngi ca boutique xel maa ngi ca tool yi xel maa nga ca daara ji xel maa ngi xel maa fi daal wéy bu yàgg moo jaxase sa xel dafa jaxase ni ñu mooy li ñuy war a mooy tene ko toog ci buntu ba day waral ëllëg nit dikk ci jéggi nit ñi di ñëw loolu dañ ko teel loolu da nekk ñu xutba mu yàgg benn waaye ñëw di jéggi nit ñi rek dama ne ko toogal yow yaa ngi tardé ba pare di lor nit ñi kon moo tax ñu bëgg ñu njëkk a ñëw dañu ràmp di wax ñu fekkal ñu ñett ñu jàkk ñu fees ñu nekk ci may ñu ne bokk ci teggi ni nga ñëw nee naa dem ca doon garab ba naa seet nga déedéet nga sàpp yi jokk loolu sàpp la de sàpp yi dañoo war a jokkaloo su jumaa ji féete la ca biit lay nekk jumaa ji loolu lañ koy toppee waaye ñëw rek seen fële boo gën a sedd nga naa ko làqu loolu gën sàpp yi dafay jokkaloo wala nga ne naa toog ca suma kër maa ngi ci kër gi nii li ngeen war a di joxe déedéet da ngay gis gaa ñi julli ñi jóg ko jóg ñuy toog a jóg da doon di mën a roy ñoom ba roy dëgg ndax boo nekk ci kër ga ñu dem yàgg courant bi coupé roy def te bu njëkk a sëlmal si iliman bi yàqu yow nag nekk ci kër ga munoo di àndale ilim di ko nattale yombul ñu bañaa la loola ñu ne ko dégg ko gis dafa seet muy sa kër kër si même projet parole da nga léegi muy sa kër kër si loolu moo sabab ñuy jottali mais jottali bu ñu demal dem sax ba yaa gis iliman wala ñaar ñett amatul sens jottali mooy nag du jot sir bu ñu ñambaas bu jotul waaye sir bu jot foo gis koo ñambaas kenn du ko ñambaas bari jar nañ bañ ci xel baax kon naataan doon garab ga naataan fi moo gën a déedéet da ngay julli si jumaa su paree ñu ko sa bopp wala semaine bi yëpp benn bés nañ leen ci wax rek nga ñëw su paree jëlal sa bopp nga def ko gën a baax nga fexe góorgóorlu sàmmante ak moom ba gën leen ci yëpp bés yu àjjuma bi lu mel ni toilette bu yére bu weex moo ci gën maanaam yére bu weex moo gën sangu amee si karaw yoo war a wàññi nga wàññi ko laal nag parfum yi bëgg nañ ñëpp ñoo ko santaane li teg nii ci la bokk toilette am parfum laal sa parfum moo ngi mag ñi daan nañ jënd yan parfum yi ay ma rek koy laal ngir sàmmante mag ñi ñoom lu ñu jàng lu mu tuuti dañ ko daan faral dañ ko daan jëfee moo tax kenn du ñoom lu ñu amal mu bàkki ñun nag si ñoom fekk demee ko ñoom ñu bàyyi ci xel naa dem rek ñëw déedéet suñu suñu toile même tenue de travail si nga yóbbu kër bokku ci tey tey si lépp alquran moo nekk xuzu zinatakum inda kulli masjid jàkka ji ñoom jumaa la jàkka ju rëy la jàkka ju ndaw la ju jege la ju sori la te leen tax leen toile lañu bëgg te yére yoo xam ne wax dëgg yàlla nangu loo ko tëddee ci sa lal ba
na nga loo ko tuddee ci sa salon ba lu na nga di ko nangu rek ci jàkka yi te mooy baytulaay yàlla ay néegam ci kaw suuf si mooy jàkka yi te bu doon ñëw fii ñu koy ganale jàkka rek ñu ganale dëgg yàlla ñu fexe ñu góorgóorlu yëre yu baax yi nga am bisu ajuma na la ko jaral bisu ajuma la nekk sax na la ko jaral parce que sol yëre yu tegu ci yoon yoo xam ne ñeme ngoo tëddee ci sa lal ba te lalu soxna si ñeme ngoo ko tëddee waaye yoo xam ne wóor na la ñeme loo ko tëddee ci sa lal soxna kese nga daj say xel daju ko mukk ngay naa ko yóbbu nag ci néegu yàlla ba lu jar ñu bàyyi ci xel bis ajuma lu ama am solo la te lu mat a jël na lu mat a bàyyi xel bu ñu ñëwee ilimaan yi bu ñëwee ñu bàyyi ci xel bu xasee ñëw ba toog foofu sib nañ lu wax sib ilimaan di commencé xutba nag xaraam na wax xam ne ñaar bu ñëwee ba toog ñu noonu ak yu mel yooyu sib nañ nga wax sib nañu nga ñëw toog ba ilimaan egsi toog nga naa yow pour naak la loolu dañ koy tere mën nga naak lu la neex avant ilimaan di ñëw bu ñu ba toog arrêté su la fekkee na nga dugg si bees moom am ay toog te kii nga maanaam fekk ilimaan a ngi toog wala mu ngi ko bëgg nga dugg si bees ñii da ngaa ñëw rek nga toog ne subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar am ñu wax loolu am ñoo xam ñu dikkee nag foofu def ñaar ak ndax yoon bi doon na xutba benn saxaaba dugg ñu tuddee ko Sharif al-Ghatafani ba mu dikkee dafa toog yoon bi ne ko ndax jóge nga sa ñaar ko dafa jogal nga ñu def ca daawal boo tax ñenn ñi bu ñu duggee fekk limaan di ko gën a indi ñaar ak ngir sàmmanteeg xadis boobu ñenn ñi jëm lële mooy jëru xuloo nag bul xeeb waay bu tax nga mere waay bi ci dafa xamul déedéet yéen teel a jàpp ci jàpp ci la ñuy jàpp loolu ñu xam ko dafay baax su limaan di xutba ay nañ ko wax ay nañ ko wax même pour si nii sax wala dégg loolu sax bu ko dañuy boo ko waxee rek faxal la xaw yow ke rek sa jumaay dafa yàq kon ñu bàyyi xel ci loolu ndee ilimaan bi ñu ko bam yàgg ñu dégg muy ñaan mais allahuma nga ne amin may nañ wala ñu tudd yonente bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam ko may nañ wax jooju may nañ bàyyi ci xel bu tax bu ñu waxee ne ilimaan buy xutba rek xaraam na pour nga wax ay charte bu fekkee dafay xutba ci biiru yàgg muy ñaan def amin ñun bi nee na kii ñaan ak kii wax amin ñoo bokk danañ ko def suñu xiital ñu def ñaan pare am ku ñaan sëriñ ka ñaaw la ñaar ñu ne ku nekk na ñaan gis nga kii wax amin mi ngi ñaan yàlla waxoon itam laqad ujibat da'watukuma ba Moussa di ñaan Haaruna di wax amin yàlla dégg naa seen ñaan bi yéen ñaar ñëpp nangul naa la moo tax bu kenn ñaane rek ñuy wax amin ñoo ko ñaan amin mooy yàlla danga nangu kooku ñaan bu lay fi amin moo tax bu jàngee Faatiha ba ne wala daalliin ñu ne amin mooy yal na yàlla nangu wala amin di fii waaye jaratu ñu ajata bi dem ñaanal yëpp ñaanal yow ñu daa mel ni nit ñi dañoo wax ne dañoo bëgg a matale pour maanu waaye mën na la ci ndama daanaka des kon ñu bàyyi xarit ci loola bu ilimaan di ko ba bu ne rabbana waxu nga ñaan aatina hab lanaa nga ne amin amin wala allahumma loolu wax jooju yàq ñuy dimbale masalan jaamu yàlla bi ndax wax dëgg yàlla temps bi ñu dépassé fii bu rëy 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 dana am ci xutba ñu koy bind ne bés bi yàlla dafay jël ay tiyaaba yoo xam ne koy séddalee juróomi appart juróom ba ñu ni mi ngi commencé une heure di wax loolu ñu ni mi ngi commencé midi waaye képp xam ne sangu nga sol séeréer yi daal nga daal dikk ca première waxtu wax keroog tiyaaba ji nga am mu ngi toll ni koo xam ne dafa jënd masalan ak gëlëm bu mag mu rey gëlëm nga toj ko def ko ay saam saraxe ko tiyaaba ji am noonu la tam man jaar fi saatil ula ki ñëw ci heure ñaareel bi daa mel ne ku jënd nag am xaban rey ko toj ko saraxe ko moo la am ci tiyaaba gis nga kële yi moo ku njëkk a ëppal que ñëw ci heure ñetteel mu dafa mel ni nga jënd am xaar am kuy xar nga jënd rey ko toj ko saraxe gis nga ci tiyaaba bu nekk ki ñëw ci heure ñeenteel daa mel ni yow nga jënd ganaar wala te gërëm na njëkk noonu heure ñeenteel daa mel ni nga jënd ganaar toj ko daal di saraxe ko baax na moo gën nag waaye nag am na lu ko gën ki ñëw ci heure juróomeel mu ne neenu ganaar kër yow bi nga am nee xam nga ko béy ko ci gërëm jaar ci kuyal nag
jaar ci xam ñëw ba ci ganaar kële mu ne nen bu ilimaan ñëwee nag ba toog ku ñëw bokk la ci yooyu loolu tax di ñëw dafay baax moo tax suñu ma ñu daan gaaw a dem lool gaaw a sangu sol seen yére waaxu dem ci jumaa ja ngir tiyaaba jooju moom lañ doon taal wax naa leen fañ jëm ëllëg walaay tiyaaba du bay mukk la àdduna liñ ko gisee fii rek ut ko ci alal yi ki la gën a ëppale alal moo lay gën a njëkk xëy moo lay mujj xëy ci ñi ko xam suñu mbokk yi tukki xam nañ ko ci réew tubaab yi ñoom borom entreprise kenn ku mooy njëkk xëy ñu mujj a wàcc ba léegi fii noonu patron yi dëgg-dëgg teel a xëy bu dee wàcc dégg xam nañ valeur bi lan lay jëriñ waaye ñu ko xamoon nag te di nelaw nga ne bi dentee comme neex leen heure bi neex nañ wàcc nañu wàcc jot na waaye ki xam alal ja ba mu ko jëlee ak fi mu toll ak lan la war a jóge ëllëg kooku moom du ko sàggane mukk moo tax mag ñi ñoom dañ daan gaaw pour ñëw ndax xam nga ci yàlla toll nii comme jëlal nga sàggan yow amuloo lu am nen nga sàggan ba amuloo dara ndax bu ilimaan ñëw rek sa xadarati imaam maanaam sa xadarati imaam wala sa xaamal imaam xadaratil malaayika yëkkati nag téere yi bokk ci loolu bu ko kenn am tiyaaba bu ko kenn xëy bu ko góor nam bu ko ci benn nam ndax comme aajo ba ñu ñëw danañu fekk am yaa ngi fekk lu ñu ñaan ñaata naaj am ñoo xam ñu ne woon na jumaa bële avant bii dem yàlla bu dee witte na nga dem force da wóoy loolu ñu wax ne anam ñu ne wóoy ñu na boromam loolu it lu jara bàyyi xel la lu jara yittewoo la saraxit bëgg nañ ko saraxit bés àjjuma am na ci son trop saraxit jamono bii ci nekk waaye bésu àjjuma nit ki mën ka pour saraxee lu am solo la ci yàlla lay yokk rek lu mu néew néew pour xeet boo ñëwee ba ci biir jumaa yi nga toog yàlla ma ne gëmment romp la nooy def jor joog dem seen ma ci su neexee nga jox rek def sa ñaar raaka rek na lay nax wala nga déplace bi dem toogaa beneen place sa gis nga lépp sérieux lépp mën a jàngate sax dara ñun kay ñoo am tuuti sàggat rek kon incha allah yàlla may ñu dégg ak topp imaam ñëw na li ñu wax ci tey jii jàkkay yàlla bu mën ko sàmm ñu mën ko jël ndax bu ñu ko sàmmee jëfandikoo ko rek suñu borom subhanahu wa taala danañu nangu suñu mboolem leen jàmm yàlla amoon na ci gannaaw ñu doon wax ne nañ maye gis sans booba jàngoro bu ko xewoon na mbas ba ñi nga xam ne ñooy wàllu ci yaram ñoo waxoon ne dañuy def ay gis teg ay masque léegi nag li ci ëpp ci ñoom wax nañ ne des na ñu koy dégg bu baax par benn la ñuy dégg par ñaar yàlla def ñu jeex tak yàlla def ñu jeex tak moo tax dilwaat sàpp yi bees alhamdulilah sàpp yi jub loolu am na solo ba tey bàyyi xel ci loolu daal ñu ko defee ak suñuy yëpp mën naa baax su jàmm yàlla mën naa baax kon ñu ngi taxaw incha allah bu imaam ñëw na ngeen baal la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. La ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah ashhadu anna muhammad rasulullah hayya ala salat حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الله الذي علم الإنسان ما لم يعلم ورفع شأن العلماء على من دونهم فلا يستوون وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا لا يشبه شيئا ولا يشبه شيء تنزه عن الأين والكيف والشكل والصورة والحد والجهة والمكان ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمي الذي علم الناس خيرا وأرشدهم إلى ما فيه خيرهم وصلاحهم وفلاحهم في الدنيا والآخرة وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين أما بعد عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي القدير إخوة الإيمان إن الله تبارك وتعالى مدح العلماء في كتابه العزيز حيث قال يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير وقال أيضا شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم فانظر أخي المؤمن كيف جاء في الآيات ذكر الله ثم الملائكة ثم أهل العلم وناهيك بهذا شرفا وفضلا وجلاء ونبلا ولم يجعل الله عز وجل العلماء كغيرهم من البشر فأخبر أنهم لا يستوون فقال جل من قائل في سورة الزمر قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون لا والله لا يستوون كيف يستوي العالم والجاهل والعلماء العاملون هم أخشى الله هم أخشى لله من غيرهم وما الكرامة عند الله إلا بالتقوى كما أخبر ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم حيث قال إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير ولا يكون المرء المتقى إلا بعلم ما أوجب الله عليه فيؤديه وعلم ما حرم الله فيجتنبه إن للعالم إخوة الإيمان فضلا ومزية فإن العالم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في البحر
ولزيادة بيان فضل العالم على العالم، ولزيادة بيان فضل العالم العامل على العابد الذي حصل ما يكفى من علم الدين من غير أن يصل في ذلك إلى درجة العالم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. وما ذلك إلا لعلوم نفع العالم بخلاف العابد، فإن نفعه مقصور عليه فقط. وقد جاء الحديث البليغ عن النبي صلى الله عليه وسلم على طلب العلم الدين، فقال: يا أبا ذر، لأن تغدو فتعلم بابا من العلم خير لك من أن تصلي 1000 ركعة. فهم هذا علماء الأئمة فشمروا وطلبوا العلم حتى بلغوا ما بلغوا. ولذلك قال الإمام الشافعي رضي الله عنه: إن الاشتغال بطلب العلم أفضل ما تنفق فيه نفائس الأوقات. إخوة الإيمان، علم الدين هو حياة الإسلام، لذلك أمر الله رسوله بطلب الإزياد من العلم بقوله: وقل رب زدني علما. فاقتدوا بنبيكم صلى الله عليه وسلم واطلبوا العلم وشدوا الحمة لتحصيله والتقوى، وذلك الفضل والدرجة الرفيعة في الآخرة، وحفظ أنفسكم وأهليكم وبلادكم وإسلامكم. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة، وحثنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة خلقه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأخرج مسلم عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10. وفي رواية: من صلى علي 10 صلى الله عليه 100. ومن صلى علي 100 كتب له براءة من النفاق وبراءة من النار وبراءة من العذاب. فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا، تجدوا ذلك عند الله هو أعظم أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على عبدك ورسولك ونبيك المؤمن. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وارض اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهديين، وعن الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وعن سراج أهل الجنة الناطق بصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في ذي الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت العلا راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم اهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين ودمر أعداء الدين واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا وباء وطهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم
ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.